Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 4 décembre Abdou Karim Gueye xurum xaq moom mii di Abdou Karim Gueye di activiste patriote boo xamante ne rek ku bëgg réewum Sénégal lool yàgg na ko jaral moom mii di Abdou Karim Gueye bokk na ci rek ñi nga xamante ne liñ leen arrêté ci Sénégal bari na lool moom mii di Abdou Karim Gueye dañu ko nag lancé cagnotte boo xamante ne rek ginnaaw ba nga xamante ne def na 9 mois ci prison bi te doon borom njaboot waaye doon koo xamante ne rek bëggul woon benn yoon di dunde loo xamante ne leew ko lu leew rek la bëgg moom mii di Abdou Karim Gueye am diine am l'islam waaye am fit gëm boppam kon boo cagnotte boobu dañ ko lancé rek ngir mën koo dimbali moom mii di Abdou Karim Gueye yéen a gis numéro bi noonu mu daal di nekk 77 928 51 15 mu doon cagnotte boo xamante ne rek dañ koo lancé Abdou Karim Gueye mi nga xamante ne def na 9 mois ca prison ba mu daal di doon lu métti loo xamante ne rek ñu bare rek ña ngay sàkk ñu daal di koy libéré waaye it mi ngi wax ñu daal koy defal rek cagnotte boo xamante ne lañu bëgg rek daal di ko koy jàppale ginnaaw ba nga xamante ne 9 mois ma nga ca prison ba te ba pare rek daal di doon borom njaboot kon mi ngi ko moom mii di Abdou Karim Gueye xurum xaq kenn du ko rek présenté ci Sénégal ñëpp xam ko rek ngir patriotisme moom ak rek bëgg réewam ak gëm boppam goo xamante ne saa su ne rek ma nga ci combat bi heure bu xëyee li muy dox rek mooy lu jëmale Sénégal kanam moom mii di Abdou Karim Gueye nag bañu ko jàppee ak léegi rek kon daal dinay toll ci 9 mois yoo xamante ne jamono yi rek ma nga ca prison ba moom mii di Abdou Karim Gueye